jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 nuyu nañ leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info. gis nga vidéo bi ma leen tegal nii mooy di xew Koungheul dama ciy waxaat lu am solo la parce que dama bëgg a mettre en garde ñi nga xam ne ñoom la ay nit di fay xaalis di leen yónni ci cortège Ousmane Sonko bi di leen promettre impunité amul si seen cadre yéen. impunité xam nga lan la concerné parce que en période de campagne impunité totale la maanaam candidat yi day mel ni député bi à l' assemblée nationale député à l' assemblée nationale bu taxawoon def appel à l' insurrection wala mu saaga président de la République sax du génn fenn parce que assemblée la ko defee mooy tamit le cas de l' avocat bi nga xam ne dafa nekk di défendre son client bu saaga woon juge bi sax du génn fenn parce que il est au prétoire di plaider. loolu nag bokkul ak yéen ñi nga xam ne yéen la ñuy yónni di leen jox ay ngànnaay ne dem leen dal ci kaw nit ñi loolu ngeen def flagrant délit la surtout ñu filmer leen jamono ji mbokk yi nit mënul def dara te nit filmer wu ko loo def si ruuxu sax nit a ngi ci étage di la filmer yéen ñi ñu yónni démb filmer nañ leen ngeen di attaqué cortège tegu leen ko fenn te ñi leen dig ne immunité ngeen am amu leen immunité la loi ne vous couvre pas vous irez directement en tôle parce que vous avez fait du flagrant délit ngeen def atteinte à l' intégrité physique Malick Gakou double fracture la am loolu bu daloon ci boppam du ko jikk mais aussi ngeen yàq ay bagages yi jàmbur loolu ngeen def noonu vous allez le payer cher parce que yoon dina def liggéeyam vous n'êtes pas couvert par cette impunité bi nga xam ne moo am ci campagne bi nga xam ne mën nga def lu la neex boobu tekkiwul de mën nga dal ci kaw nit ak jaasi te du génn fenn déedéet loolu leneen la loolu agression la te loolu yoon daf la ciy topp yéen ñi ñuy yónni laay waxal bu leen dara ci àdduna jaral ñu leen di yónni naan dal leen ci cortège Ousmane Sonko ngeen di dem parce que buñ leen jàppee après yéen a ci sonn ak seen njaboot yi parce que loi bi couvrirul ay acte de vandalisme loo xam ne flagrant délit la c'est clair campagne la ñu nekk teg leen seen programme ngeen bàyyi provocation man ñi taxaw naan Pastef ils sont violents xanaa tey gis ngeen ne Pastef violent wul Pastef ils ont toujours été dans la réaction te pourtant am nañ doole nag le parti am na doole parce que jamonoy Macky Sall dañ daan génne armée sax laa la wax te terewul xëy dañ daan dem ci mbedd mi di ko ñàkkante di jël ay bal kon tey bu Pastef yoree nguur taxaw di ñu effronté rek bu ngeen jàpp ne faiblesse la déedéet borom cax du xeex ak borom baatu neen. élection yi ñu jëm ñun xam nañ ne dañ ko gagné incha allah dinañ ko gagné ñi ñu jàkkaarlool xam nañ ne dañuy ñàkk mu ngi mel ne nga nekk ci match nawetaan bi ki mu leer ne du gagné moom day yàq match bi day dugal ay supporters am ci terrain bi ñu yàq match bi ñu tas match parce que xam nañ ne duñ gagné loolu ngeen bëgg du ngeen ko mos a am danañ dem ci campagne bi mais képp kuñ ci jàpp ngay def naka sudul noonu di taal di vandaliser. di gaañ ay nit kooku la loi ne vous couvre pas je vous le dis et je suis très clair dañ leen di saraxe prison ngeen jëm te solidarité bi am ci Pastef amul ci beneen parti leer na baax na